dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. jërë ngeen jëf mbokki internet yu AGT News dal leen ak jàmm tey comme ni ngeen ko gisee dañu nekk en tenue nekk ci terrain bi ki ñu àndal mooy ki nga xam ne moom moo di Khalifa Ababacar Sarr moom mooy DG bu Sonaged nag boo ko déggee mooy ñi nga xam ne ñoom lañ dénk lépp loo xam ne dafa ñeel wàllum cetal réew mi. li nga xam ne nag moo waral tey jile ñu génn ñëw sur le terrain mooy pour wan tout simplement sénégalais yi que ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le PM Ousmane Sonko dañoo am ay directeurs généraux yoo xam ne ñoom la ñuy liggéeyandool ñu nekk ñu dynamique nekk itam ñoo xam ne dañuy wàcc sur le terrain comme ni ngeen koy gisee nii ñi ngi ci guddi waaye ñi ngi ci marché bu Tëngéej ànd ak ñi nga xam ni ñoom ñoo di ñi muy liggéeyandool ngir sillonner marché bi xool itam naka la ñuy def ngir gën a ñoŋal lépp loo xam ne dafa ñeel wàllum cet ci biir réew mi muy nag lu am solo loo xam ne vraiment lu jar a encouragé la waaye itam lu jar a fësal la ngir wan képp kuy sénégalais que ni ñi nga xam ni ñoo di DG yi àndandoo ak président di liggéey ak le PM Ousmane Sonko ñi ngi ci liggéey bu ama am solo te loolee nag lu jar a vulgariser la te sénégalais yi war nañ koo xam jàppale leen itam ci lépp loo xam ne ñoom ñooñu lay ñi ngi koy liggéey ngir ñu mën koo ñoŋal ba noppi itam sénégalais yi mën cee gis aw njëriñ kon gars yi dañuy dem àndandoo ak moom teewlu itam kàddu yi nga xam ne moom jot na koo yëkkati ngir sénégalais yi ngir képp koo xam ne rek mën na cee teg loxo ngir ndam lu rëy ñu mën a àndandoo am ko fii ci suñu réew di Sénégal avec le projet Vision Sénégal 2050 ñëpp gis nañ ko référentiel bi kon gars yi dañ leen jàppale ngir ndam lu rëy ñu mën koo am nañ ko teewlu. AGT News. xanaa ñëw fekk si suñu nawle bopp yi di suñu ay collaborateurs yàlla na yàlla dolli dëgëral leen. di leen manifester que ni ñun bi ñu ne cëpp li ñu jëkk sentir ci sunu ay kilifa mooy jege population bi delloo leen cofeel bi ñu jox ndax bu ma ñëwee Tëngéej dafay am yëg-yëg parce que suma turandoo Serigne Babacar Sy fii moo nekkoon dëkk boo xam ni jaar na fi benn soxnaam tëdd fi soxna Oumou Khayri Sall yàlla na yàlla yokk leeram waaye bu ma ñëwee Tëngéej aussi damay xam ni ci 4 villes yu njëkk Sénégal yi la bokk. Depuis l'AOF, avec Gorée, avec Saint-Louis du Sénégal, avec Dakar. Donc, armature am ni mu meloon ci yenn jamono yi dafa war a gën a mën a beesaat dafa war a gën a mën a baaxaat parce que dañ ko war a mën a gën a jëmmalaat ñu wàcc si ci guddi gi wane que ni aussi amul guddi ak bëccëg dañuy jàppale président de la République ci taxawaayam ku ko xam-xam ni aussi itam moom naturel rek lay def parce que naturel mooy nga fexe ba ñi la fal nga bañ leen a doon ñu jafe ci ñoom de 60 à nos jours dañ doon am sax problème pour léegi-léeg nga ni directeur bi wala maire bi mën naa ko gis te pourtant population yi buñ soxlaa seen électorat dañuy dem ci ñoom mais Tëngéej moom li ci gën a neex sax mooy boo fi ñëwee moom Ndar ñooyam da ngay am beneen yëg-yëg booy mën a sentir sa diggante ak sa borom parce que xam naa ni dëkk bu jege yàlla la en tout cas mbégte la ñu rotse fi ñëw ànd ak suñu ay naataango suñu ay directeur suñu ay ñi ñuy liggéeyandool ci wàllu communication ak ñi nga xam ne ñoom lañ fekk si ñuy def liggéey bu metti parce que boo daggee sa nelaw guddi pour ñëw def li nga xam ñëpp a ko war a def fardu bu dee fardu kifaaya la wala muy li ñuy waxe ni que un devoir partagé mais ñenn ñiy nelaw ñoom itam dañoo war na ñëw bale mais ñun dañoo ñëw nag di jëmmal loolu yàlla xam na ni du am benn bis boo xamante ni xooluñu plateforme yi xooluñu ni muy doxee buñ gisee benn anomalie ñun ñooy jëkk a jël loolu yónnente ko ñi nga xam ne ñooy responsable fii ba fu ñu mën a wax ci biir Sénégal xam nañ ni mu war a doxee parce que ci kër gi nag lañ bokk mën naa ni doomi kër gi lañ wala boog njabootu kër gi lañ bu yàgg donc dañoo ñëwaat rek di gën a jëmmal loolu pour wan ñëpp kër ñoo bokk day ak bàyyi pour defar Sénégal. gis nga Tëngéej mu nekk nag dëkk bu am ay jafe-jafe ci wàllu cet sellal tey jii lan ngeen fi bëgg a def ci suuf ngeen. moom dañuy gën a waxtaanaat ak nit yi ay lël ci li ñuy tuddee yar bi ci tuut tànk yi ñu tàmbalee ko foofu ndax xam nga Tëngéej li ko waral dafa nekk Carrefour dafa nekk dëkk boo xam ne ay nit dañuy romb maanaam maa ngi fàttaliku bu ñu daan tukki booba autoroute yu mag yi amagul nit ñi dañ daan romb sax lekk seen dibi sànni xam nga Sénégal moom ni mu yàgg a doxee da nga naan mbedd mbuur la mais dafa nekk dëkk boo xam ne aussi dafa am géej donc boo nee mbeex rek di nga wax matière organique nga wax déchets yi génne ci wàllu li ñuy liggéey ci wàllu gox boobu te loolu itam incha allahu rabbi ci wàllu énergie yi ñëw ak wàllu transformation yi bu yàggulu signé na ak directeur Sococim maa ngi koy nuyu suma xarit Mamadou Seck ñu taxawal benn convention ci wàllu CSR yi muy combustible yi ñuy defaree ciment boobu nag ñu ngi ko def seen waaye mën nañ ko def Tëngéej wala ñu def ko feneen ci loo xam day indi yeneen énergie jëmale ci tàngaay yi nga xam changement climatique yeeg
effet de gaz à effet de serre yi loolu li ma ci bëgg a wax rek mooy dëkk la boo xamante ni pression urbaine bi mi ngi nekk ci emprise route nationale bi waaye looy gën a désengorgé wu di dugg ci biir intérieur bi de l'autre côté c'est l'océan mais de l'autre côté c'est l'interland en parlant un peu des communes intérieures je pense à Bambilor je pense à Tivaouane Peulh etc. mais ce décongestionnement ne suit pas tout le temps ni ma bëgg a waxee mooy ni muy màggee du topp ci niñ ko bëggee léegi xalaat bi ci nit bi am parce que xam nga yaa benn phénomène bu ñuy wax Sénégal urbanisation nit ñi dañuy jëggaan si ñëw ci exode rural ñëw ci benn dëkk mais dañuy indi yeneen comportement non moo tax nag ñu war a commencer di yar xale yi ci bi ñuy nekk tout tànk xamal leen ni danoo war di sàmm alam bi war aussi di bañ a yàq te xam ni mbalit nekkatul jafe-jafe mais dafa war a doon loo xam day jur alal. ci fi ñuy daaneel rek ban kàddu yu ngay yëkkati jëmale ci askan wi ndax lu ni mel pour ngeen réussir pour faaw li nga xam ne ñoo di askan wi aussi dugal ci seen askan wi ci ñi jiitu ci ñoom mooy ñi ñu tànn muy sunu mbokk maire xam nga ñoom dañu am rôle bu rëy ndax ñooy suñuy premier partenaire tey am nañ ci ay ville lu mat juróom am ci ay commune lu mat juróomi téeméer ak juróom fukk ak ñett waaye loolu suñ leen ci dee woo rek mooy ñoom itam ñun ñoo leen di dimbali ñoom it ñoo ñuy dimbali ndax ñoom ñooy le premier magistrat mais ñun itam ñu ngi leen di xaar di leen taataan di leen déglu parce que tey jii bu ma waxee dëgg ci wàllu sensibilisation ak wàllu defar mbalit am na ay programme yu takku programme Noomaan rek barki dem maa ngi wax ak suma xarit Daouda Seck mi ngi woon ci îlu Sénégal yi waaye dëkk yu mel ni Tëngéej aussi am na lu mel ni ay programme yu mag a mag yoo xam fukki réew ak benn ñoo ko bokk ci Union africaine ñu ngi ko lancé ci Dar es Salaam daawaati jéeg dàbbale ko ci décembre bi passé Sharm el Cheikh muy programme bu mag boo xam day laal dëkk yi tooy yëpp nga xam dinañ mën a jàppale ci sensibilité def nañ ko Gambie bu yàggul bu ñu signé waale fa sax ñun benn convention ak NEA muy National Environment Agency mais je crois que man fi may mujjee daaneel rek mooy woo ñëpp que ni ab dëkk kenn du ko balaagal dañ koy téye duñ ko sàggane dañuy xam ni que aussi sunu doda la ay maam ñoo fi jaaroon te waruñu compromettre aussi avenir u génération yi ñëw dañoo war a wér pollution waru leen a yàqal mbalit waru leen a jox ay jàngoro en tout cas suñu ñëwee Tëngéej le pressentiment bi ñuy am mooy ay nit ñu réceptif aussi ñoo fi nekk ñëw naa fi 72 heures ñëw naa fi ba tàyyi am naa fi ay wëlëre ñu civilisé mais li ma gis organisation mel lébu gi di ko def ay mobilisation communautaire avec les organisations de la société civile loolu la ñu war a gën a continuer ku nekk jàppal ma jàpp quartier par quartier tànk ak tànk mbagg ak mbagg pour ñu gën a mën a pousse Sénégal mu jëm ci ëllëg yu gën a rafet. AGT News. Merci beaucoup. Je me présente Khalifa Ababacar Sarr, directeur général de la SONAGED SA. Cette visite est tout à fait naturelle. Ça rentre dans notre quotidien de venir à la rencontre de nos collaborateurs. Effectivement, pour marquer de notre présence, réellement, nous devrions même par moment venir passer des heures à faire le même travail. C'est de vaillants collègues qu'on respecte convenablement dans le sens d'une harmonie dans l'action. Je crois qu'aujourd'hui, comme l'a recommandé M. le Président de la République, son Excellence Bassirou Faye, il est d'un très relatif au sein de notre gouvernement que d'être accessible aux yeux de la population sénégalaise. On va continuer dans cette lancée. Nous y étions déjà, parce que moi, mon premier passage à l'ex-UCG devenu la SONAGED depuis mars 2022, j'ai été responsable national de la cartographie. J'ai déjà sillonné toutes les régions en cartographiant pratiquement toutes les communes. Ce n'est pas une première d'être à Rufisque, la ville mythique de mon homonyme Serigne Babacar Sy. Et je connais très bien cette ville parce que ma première femme a habité à Kérissouf, donc je connais Rufisque et je suis bien heureux et c'est beaucoup de souvenirs qui m'habitent en traversant la route nationale comme on le faisait avant l'autoroute à péage. Donc je crois que ce passage-là avec les collègues, surtout nous sommes avec le directeur des ressources humaines, le directeur de la finance et de la comptabilité qui est un natif de Rufisque, mais également nous sommes avec le coordinateur départemental qui vient nouvellement d'être affecté à Rufisque, Chérif Hassan Ndiaye, aussi le régional, Blondin Abdoulba, et le directeur de l'exploitation Baïfal Diallo, et tous les hauts responsables qui sont avec nous
la presse, notamment notre communication, ou également le directeur de la communication et du marketing et de Rufisque. Et il a voulu nous rejoindre il n'y a pas longtemps en quittant une très grande organisation africaine pour venir à l'assaut de l'appel de son gouvernement. Je ne saurais jamais le remercier assez. En tout cas, c'est ça qui motive un peu notre déplacement après ces élections qu'on a passées hier et nous félicitons toute la population sénégalaise. Vous êtes dans une ville qui souffre beaucoup de problèmes d'insalubrité. Est-ce qu'en fait, en perspective, il y a quelque chose qui est prévu justement pour essayer de résoudre ce problème-là? Bien sûr, nous allons aujourd'hui renforcer l'éducation environnementale. C'est la cause pour laquelle la semaine-ci, on va travailler avec l'agence de la petite enfance et de la case des tout-petits, ma petite sœur Khadijatou Jamila Diallo. Donc, le secrétaire général Kandji nous a saisis et nous allons commencer avec les pupilles de la nation et aussi à l'école primaire en parlant de l'éducation environnementale. Moi, j'avais l'habitude de le dire que il faudrait que les adultes cèdent la place aux plus jeunes parce que nous sommes déjà un peu dépassés et gâtés parce que quand on finit de manger, on pense subitement à jeter. Donc on pense à l'éco-citoyenneté, l'éco-responsabilité, à l'éco-geste. Qui connaissait Rufisque d'antan, dans les années 90, c'est qu'on a progressivement évolué vers un ancrage d'un assainissement sain dans un environnement de prédilection. Nous saluons au passage le maire de la ville qui connaît bien ce secteur parce que ce cours de l'environnement qu'il a toujours donné ici en Afrique, à l'Université Alexandrie, donc Omar Cissé que nous connaissons et nous saluons au passage. J'ai discuté avec quelques maires avant-hier avec le maire Hassan Kassé, qu'effectivement il est bien conscient des enjeux, surtout des enjeux liés aux zones humides, puisque c'est une zone humide. Aujourd'hui, l'Union africaine a déclaré un projet qui s'appelle le Global Monitoring for Environment and Security et ça touche les zones humides africaines qui est porté par le Sénégal avec le centre de suivi écologique. Je crois que si on pendant tout cela avec les financements verts qui se passent aujourd'hui à la COP29 à Bakou en Azerbaïdjan où on a un excellent Sénégalais qui connaît ces financements, Massamba Thioye, qui est de l'UNFCCC. Donc je crois que Rufisque peut profiter de tous ces programmes avec un peu l'environnement de sa périphérie dynamique d'une macrocéphalie urbaine. Moi, je crois qu'on pourra d'office penser à une modernisation et à la culture urbaine qui obligerait les gens à respecter les rues avec nos points de regroupement normalisés, les points d'apport volontaire, en allant vers l'industrialisation avec l'économie circulaire. Je crois qu'on a de nettes perspectives pour espérer avoir une ville plus ragaillardie. Un message à l'adresse des populations parce qu'il faut une contribution communautaire justement pour combattre cette insalubrité. Leur demander que nous travaillons pour eux. Les populations sénégalaises aujourd'hui ont beaucoup évolué avec le niveau de déscolarisation. On n'est plus dans les années où nous, en 2004, quand on était à l'ONG à Kouadéwa-Louga, on était toujours en phase de faire des alphabétisations dans des communautés assez reculées. Aujourd'hui, on a un taux très élevé, au moins beaucoup de populations ont le BFM ou bien le certificat, ils comprennent vite, ceux qui ont fait l'arabe aussi, comprennent qu'on ne peut pas avoir même une religion appliquée sans Akwahara, sans faire de la propreté autour de nous. Donc je crois que la population est bien éveillée. Maintenant, ce qu'on doit faire avec la Sonangène, en collaboration avec les organisations gouvernementales et internationales, c'est susciter l'intérêt autour du déchet. Créer un peu de la valeur. Quand on amène des bouteilles qui sont un peu, travaillées à travers des machines, qu'on puisse peut-être soutirer des sous, ou bien avec les wallets, qu'on puisse recevoir de nos téléphones de l'argent. Ce qu'on est en train de faire avec des projets comme Digibac, qu'on va relancer pour bientôt. On a déjà intégré des plateformes interactives pour que les déchets soient un peu matérialisés par des capteurs ou une population même qui se dérange de sa maison vers la route en jetant des déchets ou bien un charretier, qu'on puisse le géoréférencer et qu'on puisse suivre ça à travers un centre de référence, de contrôle. On vient de la ville de Vienne où effectivement ça se passe à Brook, dans les villes comme aussi Paris. Tout cela a été prémédité. Sur la métropole marseillaise, c'est un Sénégalais, Mohamed Fall, qui l'a fait avec Green System. Donc je crois qu'aujourd'hui,
Ce n'est même plus le secret de Polichinelle. Il faudrait que les populations sachent qu'on ne peut pas moderniser une ville sans la participation certaine de tout le monde. Il faudrait que tout le monde participe. On ne doit plus dire que Mbed mi Mbed Bour, mais on doit quand même prendre notre responsabilité par les deux mains et voir que c'est l'économie circulaire qui doit nous tirer d'affaire avec les déchets dérivés du pétrole, etc. On est incontestablement tourné vers le développement du Sénégal avec la propriété avérée. AGT News.